jullit ñu bari tey dañuy nekk ci ay jafe-jafe ci lu aju ci seen diine di posé wu ay yenn question ci surtout mbirum moo xam julli en tout cas fiqh wala daal ci diine des fois dañuy dute lu bari naan est-ce que ñaar ñett est-ce que lii donc yu mel noonu daal benn règle mu ngi nii boo xamante ni jullit bu ko comprendre rek dina la yombalal lu bari ci sa diine waxuma la sa julli rek mais sa jaamu yàlla yëpp pratiquement règle bi nag dafa am solo lool mu nekk règle boo xamante ni jullit ñi nañ ci bàyyi xel jullit ñu bari tey dañ naan nga gis koo xam ne day jàpp wala boog jékki-jékki di naan est-ce que sama jàpp toj na wala tojul man daal sànq jàpp naa mais sama jàpp daa mel ni toj na wala man daal yor naa jàpp wala yoruma jàpp est-ce que sànq ceci et cela jëlal règle bi mooy lan al yaqiinu laa yuzaalu bi shakk al yaqiinu laa yuzaalu bi shakk al yaqiin mooy loo xam ne mooy certitude lu wóor nee na laa yuzaalu bi shakk nee na doute du ko dindi loolu mooy lañ buñ ko doon mettre en pratique mooy basé wul toujours ci lu wóor bo doute bi bul ko bàyyi xel mooy boo toogee jàpp ba pare nga toog ba ci kanam ne man est-ce que sama njàpp toj na wala tojul léegi yow da ngay xool lan mooy lu wóor ak fan la doute bi nekk léegi lu wóor li certitude bi mooy c'est sûr que ni sànq je suis sûr et certain que ni jàpp naa léegi doute bi mooy lan mooy sama njàpp toj nga wala tojul bu boobaa lan ngay def mooy jàppal ni yaa ngi njàpp ndax yow amoon nga kóolute ni jàpp nga mais doute bi mooy toj na wala tojul kon bul ko bàyyi xel na nga bàyyi xel ci base bi mooy que ni jàppoon nga léegi nga jékki-jékki ne waa sànq de yow wóor na leen dem nga toilette mais ba nga duggee toilette bëggoon nga jàpp après nga ñëw am ay xarit yu ñëw nuyul ak yooyu nga dem ba ci kanam ne man est-ce que jàpp naa wala jàppuwuma en tout cas ngay dute léegi yow lan mooy lu wóor mooy duggoon naa toilette ba dem toilette waaye dut bi mooy lan mooy est-ce que jàpp naa wala jàppuwuma kon looy def mooy dellul ci lu wóor li mooy duggoon nga toilette ba dem toilette kon jàppal ni sa njàpp amuloo ko lii daal règle la boo xamante ni boo ko utiliser na la dimbali ci ay mbir yu bari nga basé wu toujours ci lu wóor mais dut bi moom bul ko bàyyi xel incha allah yal na yàlla déggloo ñu diine yërëm ñu jéggal ñu ñëpp dugal ñu aljanna firdaws allahumma amin ya rab